salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk téléspectateurs yi ñuy topp ak mboolem mbokk téléspectatrices yi seen émission Fawaidul Asrar di jataa bi ñuy dalal ay borom xam-xam yoo xam ni yàlla da leen a dénk li nga xam ne dafa aju ci xam-xam bi dëxëñu nëbbu moo xam bi jëm ci ilmul asrar di lu aju ci wàllu turu yàlla ak xam-xamu tabia doomu aadama waaye xam-xamu li nga xam ni mooy mboolem lu jëm ci nu ñuy mën a def ci yoon yi nga xam ne ni ay ilmul xawaatim la wàllu ñaan yàlla loolu yëpp nag ñu ci dalal ay kàngam ak i borom xam-xam waaye it ak ñi nga xam ni ilmul asrar ba tey mooy xam-xam bi nga xam ne dafa dëxëñu ci ilmu tibb te mooy xam-xamu faj ndax li kulli daa in dawaun jàngoro ju suñu borom wàcce na la koy saafara loolu yi nag moo waral ñenn ci ñu ko njort te it yàlla jagleel leen ci ñu yor ci lu wér ñu leen di dalal ci jataay bii di Fawaidul Asrar Seydina Ousmane nag tey moom la ñu àndal borom cabinet Serigne Ousmane Yade kan mooy Serigne Ousmane Yade sëñ Ousmane maa ngi lay nuyu. Moussa maa ngi lay fay di la wax ne maa ngi lay dalal fii nga xam ne mooy diiwaan maa ngi leen di dalal fii tey nga xam ne mooy diiwaan di béréb boo xam ne nii béréb bu jàngukaay la béréb bu jàngalekaay la béréb bu boo xam ne la jaamukaayu yàlla ma lay xamal ne fii béréb bu jaamukaayu yàlla la béréb bu jàngukaay la man Serigne Ousmane Yade waru asrar nag man damay liggéey tur yàlla boo xam ne ci lay ñaan ci lay faj waaw ci lay ñaan ci lay faj yitte doomu aadama daal ku ma seet si insha allahu rabbi yàlla dénk na ma loo xam ne nii bu soobee yàlla boo ko waxee bu ma dugg sama nopp yi insha allah loolu moom dina faju dëgg la may teg ci nag may nuyu sama sëriñ Sëriñ Modou Dia Meewaan di nuyu xalif général Kour Mouride ak mbooleem xalif général yi nekk ci réew mi ak xalif général bu Baye Fall maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di nuyu xalif général Kour Mouride Sëriñ Muntaka Basir di nuyu suñu xalifa Sëriñ Modou Ami Sey di nuyu sama sëriñ Sëriñ Modou Dia Meewaan di wax ne wàllu asrar moom koo xam ne ni sa yitte bëgg na faju rek dig ñu seet si incha allah parce que tur yàlla bi ñuy liggéey xam nañ lu wér le yitte doomu aadama buñ ci doggu yàlla defal ñu ko moo xam ci biir réew mi la moo xam ci bitim réew may nuyu waa diaspora bi nag di nuyu waa Sénégal di nuyu waa góor ñi ak jigéen ñi ñëpp di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen sant jërëjëf sëñ Ousmane tey boo ñu doon wax ñi ñuy seetaan kan mooy Serigne Ousmane Yade waaw Serigne Ousmane Yade mooy maraîchers traditionnel bi nekk fii ci Caaroy di faj ci wàllu gàncax ak arxulaan wàllu gàncax nag dafa nekk loo xam ne faj boo xam ne mooy jiitu ci àddina mu nekk loo xam ne nii ku ñëw fekk ko fi ku dem bàyyi ko fi diggante reen xob xas ak arxulaan ci la ñuy yëngu ci la ñuy faj doomu aadama yi mu nekk loo xam ne nag lu ama am solo la àddina nag moo dox jamono dafa sensé parce que fajam cosaan def nañ ci fanweeri at man fajkatu cosaan la fanweeri at maa ngi faj mais xëy na ci média bi nii daawuma ko def dëgg la mais jamono foo tollu foo xam ne nag dama bëgg a ñëw ci média bi tasaare li fi nekk parce que njëriñu doomu aadama yi la ñi nga xam ne buñ ko yëgee gis ko am sens te bugg ko ñu ñëw njëriñu si jamono moo tollu foofu ma ne léegi dañ koy bisaare léegi incha allah léegi nag ma leen di wax ne maa ngi leen di xamal ni cabinet bi mu ngi fii léegi bépp soxla doomu aadama boo xam ne nii di lay yitteel damay faj ko am ay jafe-jafe cat wala saytaane waaw dëgg la ci wàllu asrar daal moom loolu la wala nit ki daal nga woo ma téléphone nga wax ma ci li nga bëgg a ñaanlu rek ñoo ma wax la ni ñuy def dëgg la incha allah rabbi incha allah ay ca mbokk yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Ousmane Yade cabinet bi nag mi ngi nekk Thiaroye Tëli Diallo boo ñëwee ba Tëli Diallo jumaa ji romb ko tuuti mbedd bi ci topp nga laajte mbeddu kër Moussa le maire Babou Ndoye boo fa taxawee rek woo ko ci numéro téléphone yi ñu affiché ci barre écran bi da nga mën a jokkoo ak moom te mooy 77 869 83 86 77 869 83 86 mbaa nga woo ko ci 76 318 97 25 sëñ Ousmane nag dañuy tàmbalee li nga xam ne suñu borom dala cee jagleel balaa ñu ñëw ci wàllu asrar ndax asrar moom xam nañ ni nga ko waxee daaray
jàngukaay la daaray jàngalekaay la muy daaray gëstukaay la kon bari na ñoo xam ne tey ñi ngi ñëw ci sa keppaar ñëw ci barab bi ñëw ci cabinet bi di fi jël mbind boo xam ne ñoom dañuy jàng si la nga xam ne moo aju ci wàllu ilmul asrar ak xam-xamu faj léegi nag xam-xamu faj boobu ci la ñuy njëkkee tey li toj dëkk bi man ci laa njëkkee tey muy néew kattan ci biir néegu sëy góor gu tële góor gi gaaw a yegg góor goo xam ne daa tële munul dara waaye nag judduwaale wu ko. dëgg la Moussa maa ngi lay xamal ne ci wàllu ngóora indil naa doomu aadama garab goo xam ne ni maa ngi koy liggéey képp koo xam ne ni wàllu ngóora rek nga am ñëwal seet Serigne Ousmane Yade loolu faju na. ban xeetu ngóora bi nga xam ne nii maanaam bu fekkee ne yow booy balaa jóg day yàgg wala su jógee du dëgër wala dangay gaaw a àgg wala boo demee ba tiim sa soxna awra bi wàcc ñëwal seet si ma ma jox la ay traitement garab gi dalay faj ba nga wér peleg te amul benn effet secondaire may wax ne maamoon yi dafa bari moo tax man sama communication dama koy sensé parce que dama yor lu wóor lu wér lépp lu ma wax doomu aadama yi nag loolu lay gis bu ko gisul na ma woon ne ma signe bi man li nga ma waxoon de moom gisuma ko bu ko defee man du ma lekk sa xaalis parce que man amul doomu aadama yàlla sakkul doomu aadama boo xam ne dina tax ma wax pour jël sa xaalis ma wax loo xam ne xaw ma ko wala mënuma ko wala awma ko loolu amul garab ngóora bi képp koo xam ne nii jël nga ko première jour ci ngay njëkk a gis résultat boo doon def benn yoon di nga def ñaar bu ñett boo doon def ñaar di nga def ñett garab gi boo mënul woon da nga mën di nga boo mënul woon di nga mën bu soxna si daan mer dina bëgg di nga bëgg ci waaw bu fekkee ne ku mënoon te mënatul nag dara tamit danga ñu seeti am nañ ci solution parce que loo xam ne judduwaale woo ko boo ñëwee fii dinañ ko faj dëgg la waaw garabu ngóora bi daal moo nekk nii képp koo xam ne nii jël nga ko insha allahu rabi te gisoo li ma la wax ne ma signe bi li nga ma wax gisuma ko bu ko defee sa xaalis man duma ko lekk parce que man duma lekk ak te bëgguma ñu wañuwaale ma ci ñi nga xam ne nii maanaam kattan yoo xam ne nii doo gis résultat kooku baaxul man yor ma kattan yooyu yi may liggéey moom lu wóor la lu wér la weddi nag gis ba ci dëgg la ku bugg a xam jëlal nga essayé boo gisul li ma la wax nga ne ma signe bi li nga ma wax gisuma ko ay kon ku wër ba dajal daal mën naa ñëw loolooy dégg mu ngi noonu mbokk yi kooku mooy Serigne Ousmane Yade li nga xam ne mooy néew kattan ci biir néegu sëy moo xam kii gaaw a yegg la moo xam ki nga xam ni ñaare awraam day nooy nepp du dëgër te it du yëg boppam ci buy mën a jaxasoog li nga xam ne mooy soxnaam wala it amaana lii nga xam ne mooy ndox may bàyyikoo ci moom te it waral mën a li nga xam ne mooy gannaaw jaxasoo ba am la cay sosoo ndox moomu kat moo am jafe-jafe loolu yëpp da ngeen li ci sëñ Ousmane wax ku ci ñëw mu dimbali la ci ñim ci soxla nag mooy ñi wër ba dajal dem ba découragé waaye nag ndeem judduwaale woo ko boo ñëwee solution mu ngi fi ku ko judduwaale nag kooku amu ci tegtal amu ci pexe kon nag jokkoo leen ak moom ci caaro yi Tëli Jàllo bu ngeen ñëwee ba Tëli Jàllo laajte leen jumaa ji kër ancien maire Babou Ndoye bu ngeen fa taxawee rek incha allah woo ko di ngeen mën a gisante ak moom ci numéro téléphone yooyu ci baar écran bi sëñ Ousmane damay ñëwaat nag ci li nga xam ni nee naa ñu bari ci la ñuy jàngee yéeg ci la ñuy jàngee faj ku nekk di ci wax waaye nag ñi ci yàlla may ñu yor ci lu wér dañoo néew lool hémorroïde mooy lan ak nit ki ñuy seetaan nan lay xamee ni man hémorroïde moo ma dal. jërëjëf Moussa maanaam hémorroïde boo ko déggee mooy kii moo koy faj ni muy manifestation ci doomu aadama nag xaw na bari lool mais hémorroïde daal képp ku mu jàpp képp ku ko am boo bëgg a taqalikoo moom ñëwal seeti Serigne Ousmane Yade mais gars yi dañ leen sonal te dañoo wër ba dajal waaw moo tax ma ne ku wër ba dajal nag ñëwal ma faj la parce que man moom sama garab ku ko jël garab gii nag moo koy faj ma teg ci ne la hémorroïde tamit maa ko daq faj ci Sénégal li tax ma koy wax nag maa ko xam parce que façon nit bu nekk day ñëw fii jaar fu nekk ñëw fii garab bi faj ko lépp li ma la wax moo ci nekk ku jël sama traitement hémorroïde te wéroo ne ma sëñ bi jël naa sa traitement hémorroïde te wéroo man ma delloo la sa xaalis maanaam hémorroïde Moussa fi muy manifesté moom mooy pour nga teel koo xam si signe yi muy wone waaw tànk buy miti jàpp ci ndig li ngay seere biir bi di jooy bu yàggee nag seere bi bu yàggee day gën ci suuf kooku mooy hémorroïde li koy joxe bari na pat yi ñuy lekk nii dina ko joxe sport
di daw di sport yi ñuy def nii day joxe hémorroïde parce que ñu bari xamuñu mais sport sax moo ëpp ci li muy joxe hémorroïde nitu sport boo gis ñaari day am hémorroïde parce que maanaam boo sporté ba ñaq sa yaram yëpp tooy xib sa taat dafa tooy léegi boo ñëwee toog ak sa njiitlaay boobu loolu day joxe hémorroïde balaa ngaa toog danga war a sumeeku sa njiitlaay boobu nga xaar ba wow nga doog a toog mais boo demee dawi ba sa taat ñaq ba toog ak sa njiitlaay boobu rek day joxe hémorroïde léegi am hémorroïde tey bu gisul ku ko mën a fajal wala mu yàgg ci moom wala mu dem sax ba découragé parce que wër na ba dajal sëñ Ousmane kooku tey lan la ko hémorroïde bi mën a jural ci ay conséquences su fekkee faju ko li mu ko mën a jural moom bari na te dafa garaaw sax parce que mën na laa jàpp ba nga xam ne ni dootoo génn dem liggéey ci biir néeg bi dootoo fa génn hémorroïde boo ko amee sax sa kattan day wàññeeku ca dëgg-dëgg loolu mooy dëgg hémorroïde de boo ko amee sa activité yépp day wàññeeku parce que da lay ngaj kay jeex waaw ngay mer hémorroïde maanaam toog bu yàgg da koy joxe moo koy joxe lu nekk nag damay dégg ñu ne dañ koy joxe waaye saytaane moom du joxe hémorroïde moom saytaane du joxe hémorroïde déedéet maanaam nag saytaane day laxasu tawat loolu tawat yépp la sax saytaane moom tawat bu nekk rek da ciy laxasu pour tawat boobu nga sooraale ko bu baax mais saytaane du joxe hémorroïde dëgg la mais loolu lépp bépp tawat la saytaane ci bépp tawat lay jafandu mais nag bépp tawat bu mu mënti jafandu ñun boo ñëwee seet si ñu ak lu mu mënti doon buñ ko xoolee ba pare dañ koy faj d'accord loolu tax dina ma yóbbu tey ndoxum siti mooy lan Baye Ousmane ndoxum siti mooy loo xam ne tamit ñépp a ko am may woo askan bi tamit ñu ñëw jël ay traitement parce que ndoxum siti tam dafa nekk jàngar boo xam ne sonal na askan wi de sonal na askan wi te baaxul dafa garaaw trop mais bu ñu ñëwee jël ay traitement dinañ am wér-gu-yaram goo xam ne nii mosoo koo am fenn parce que ndoxu siti mooy waral jàngaro yu bari moom moo koy waral bu fekkee doo jël ndoxu siti bu yàggee mën na la jox sa kattan wàññeeku bu dee ku góor mën na la jàpp sax ba maanaam doo mën a am doom mooy ku góor gi bu dee ko jigéen gi mën na la jàpp ba doo mën a am doom loo ëmb loo jàpp day yàqu xam nga li ma la wax kooku ndoxu siti dina ko def waaw moo tax ndoxu siti tamit nekk na jàngoro boo xam ne maa ngi wax ngeen ñëw jël ay traitement képp koo xam ne yaa ngi jël ay traitement ndoxu siti jàngoro yu bari dina la dégg pour nga teg feebar moom du la yomb parce que jàngoro yu bari nag ci xeetu ndoxu siti moo koy joxe ci doomu aadama bi loolu mooy dëgg la jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu fàttali leen ki ñuy dalal tey ci biir émission bi mooy Serigne Ousmane Yade nekk ci Thiaroye Tali Diallo bu ngeen ñëw ba Tali Diallo jumaa ji rek laajte leen kër maire la Babou Ndoye su ngeen ñëw ba kër maire Babou Ndoye woo leen ko ci numéro téléphone yi ci barre écran bi da ngeen mën a gisante am moom yéen ñi am néew kàttan ci biir néegu sëy wala manifestation yi nga xam ni mi ngi koy manifester ci seen yaram daanaka ngeen koy yëg déggoo na méngoo na ak li nga xam ne moom la sëñ Ousmane di wax daanaka teela la jóg ci bi nga koy tal waaye teela la daw ci bi nga koy mën ngir mën a uti li nga xam ne mooy solution su boobaa nag balaa jàngoro di jëlee ëlawtiku boobaa dana fekk muy bëy wëy na mbuus jokkoo leen ak Serigne Ousmane mu dimbali leen ci kàttanu suñu borom tawati ji néew kàttan waaye hémorroïde ak lii di ndoxum siti daanaka képp koo xamante ne nii ñëw nga ca barab ba da nga xam ni bari na ñu naan damay faj foofa lañ koy jàngee si waaye ku ñëw da nga ci mos loo xamante ni lu wér la Serigne Ousmane damay ñëw nag ci li nga xam ne mooy jabet waaw man dañ naan dana wér ak du wér ak dañ koy faj ak duñ ko faj ak ndax da ngay faj jabet dañ koy faj maanaam jabet ñiy wax naan jabet duñ ko faj waaw loolu ay waxu kasaw la déet waay mais jabet kenn du ko faj loolu kenn waru koo wax sax parce que dafa nekk feebaru garaaw man jabet dama koy faj ba nga wér pelek déet waay waaw dama koy faj ba nga wér pelek cabine bi fii boo ñëwee garab gaa ngi nii jabet dañ koy faj ba nga weer pelek 15 jours boo ko jëlee nga xool sa feebar bu fekkee des na sa yaram dangay jëlaat yeneen 15 jours mais ñetti 15 jours boo ko jëlee sa jàngaro wér man maa la wax loolu jabet dañ koy faj waaw parce que amul nag benn jàngaro boo xam ne ci kaw suuf amul maanaam garab koy faj amul kooku amul jàngaro boo xam ne ni sunu borom teg na ko doomu aadama yi rek am na garab boo xam ne moo koy faj
xanaa nit ki danga war a wax ne xamul waaye kenn xamul loolu moom amul moom. léegi mu des wàllu infection yi. waaw. infection ci góor infection ci jigéen. infection ci jigéen bu la jàppee. naq bi day miti kanam gi day tooy. bu dee ku góor gi. kanam gi day génne ndox. kalsaw boo sol sax day yàqu. kooku soppis la. dama koy faj ci juróomi fan 5 jours mu faj. soppis ci juróomi fan. garab gi moo koy faj. bàyyi jokkool ak Serigne Ousmane Yade ci kàttanu suñu borom mu dimbali leen ci juróomi fan nga tàqali ko lii nga xam ne mooy infection ak gravité bi nga xam ne am na ko Baye Ousmane ma bàyyi nga wéy fi nga toll ci infection. moo nekk nii infection ci góor infection ci jigéen. maanaam infection nag dafa nekk loo xam ne soppis. day tollu foo xam ne nii. golom koom lañ koy wax tubaab bi. bu demee ba def la golom koom booba mu ngi monté beneen niveau boo xam ne nii. bu rombee foofu sax mooy def sida. mais ci teel boo ñëwee dama koy faj parce que boo xamee tubaab bi bu demee ba naan ko golom koom waaye awra bi ci boppu awra bi day am ay picc yu weex ci kaw. yu wow sewaan ci kaw awra bi kooku booba golom koom la tubaab bi golom koom la ko wax man boo ñëwee dama koy faj. mais boo ko fajulee mu commencé def ay picc ci kaw awra bi noonu niveau boobu moom mooy def sida infection. sida ci infection lay jóge feebaru sëy moo koy jox. jigéen dina ko jox ku góor gi. ku góor ki dina ko jox ku jigéen. mais képp koo xamante ne infection dal na la sa garab mu ngi nii boo ñëwee. mais ki mu dalagul tamit mu bëgg a fagaru moom ba du ko dal. kooku sefaawul gis mi mu ngi ci kanam dinaa ko leeral foofu. sefaawul gis mi. waaw. maanaam boo ko jëlee sax. ku am infection mënu la ko wal. ku am infection boo àndeek moom sax mënu la ko wal. du la ko wàll. waaw mais balaa émission bay jeex. waaw dinaa la wax wan ban mooy sefaawul gis mi. boobu sax yitteel na ma ndax boobu damaa dégg moom wax ji da cee bari lool. voilà léegi nag may fàttali ne tamit. waaw. xëy na caméra yi bari na. surveillance yi. waaw mais dafa am la ku gën a siir. waaw parce que damay liggéey garabu sàcc nga xam ne sa alal. day ñëw. waaw te nit ki boo amul lu aar sa alal. loo am alal. amagoo alal. boobu dinañ ci ñëw bu ñu duggee ci asraar. waaw bëgg naa dinañ ci ñëw mais Baye Ousmane. wàllu tawat yi yàlla dala cee jagleel. ma bëgg askan wi ñu xam xeetu tawat yi nga xam ni tey da nga leen ciy junj rek waaye li ci ëpp solo. nañu jël numéro téléphone bi jokkoo ak moom képp koo xamante ni wër nga ba dajal rek yow la sëñ Ousmane Yade soxla fii ci cabinet bi ngir mu jëflante ak yow ci kàttanu suñu borom ba li nga xamante ni suñu borom jagleel na ko ci xam-xam ngeen mën cee weccee mu jaamu ci yàlla sëñ Ousmane tey damay ñëw ci tawat yoo xam ne nag prostate bari na ci dëkk bi sonal na ñenn ñi ndax dinañ ko faj ci biir cabinet bi. prostate dama koy faj mooy li ma la wax sànq sefaawul gis mi. mu ngi ñëw ci biir émission bi. waaw prostate dama koy faj cancer dama koy faj ulcère dama koy faj asthme dama koy faj sefaawul gis mi daal. waaw bés bu ñëwee ci biir émission bi. waaw maanaam baatu arab la. waaw mais garab la boo xamante ne nii. waaw day faj bépp tawatu doomu aadama. te sefaawul gis mi nag boo ko déggee mooy bii. waaw mooy bii maanaam ulcère. cancer. diabète tension. syphilis maanaam looy li ma wax sànq. di toog di sen. lèvre maanaam feebaru ngaana. da koy faj. ku koy naan feebaru ngaana doo ko am. malade du cœur maanaam feebaru xol da koy faj. waaw écoulement. toog di sen da koy faj. mat jargoñ. da koy faj. sedd. da koy faj. asthme. prostate. fibrome. da koy faj ulcère da koy faj. calcul. maanaam infection microbienne. infection microbienne boo ko déggee maanaam kooku ci xeetu infection yi la ba tey sefaawul gis mi da koy faj. maanaam microbe la boo xam ne day dugg ci yaramu doomu adam di dox. sefaawul gis mi boo ko jëlee. maanaam fa mu toll woon ci yow. foofu lay yem. fépp bu tële woon ci yaram bi foofu lay yem. mu ngi jël mel ni nga jël li teg sa loxo. teg ci sa kaw su faxas ko mu wëdd. sefaawul gis mi noonu la mel. dëgg la
maanaam baatu arab la mais garab la boo xam ne day saafara bépp jàngoro doomu aadama. maanaam sifaa'ul jismi liy saafara jëmmi doomu aadama tawat yi nekk ci biir jëmm ji rek. looloo ko tax a jóg. bépp gàllankooru tawat bu nekk ci biir jëmm ji. bu ñëwee ba Baye Ousmane seet ko ba xam ne lii kat. am naa ciy tegtal. sifaa'ul jismi da cay dox. da koy dox waaw. ayca kon Baye Ousmane gars yi dañoo wër ba dajal dañoo sonn nag. looloo de moo tax ma ne nañ ñëw. ma xool ko bu baax mbokk yi mi ngi nii xool leen ko te ràññee ko sifaa'ul jismi. dégg ngeen ko te mooy tawat ji nga xamante ni nii daa nekk ci biir jëmmi doomu aadama al jismu muy jëmmi doomu aadama ashifa kenn ku ne xam ne mooy saafara kon nag dégg ngeen tur wi garab gi wuyu na turam ñëw leen nag ngeen jokkoo ak moom mboolem jàngoro yi nga xam ni Baye Ousmane lim na ko ni maanaam dana ko faj la mu bàyyi sax moo ëpp ndax da di deesul mën a leeral lépp ndax du mbiri kaw mbiri biir la ku ci jokkoo ak moom dana dimbalante ak yow Baye Ousmane tey ñi nga xam ne nag pour ñu dugg ci lasaar balaa ñu dugg ci lasaar ñi nga xam ni ay picc dafa génn seen yaram fu ñu wokkatu seen yaram yëpp yàqu nañ jigéen ñi daanaka mënatuñoo sañse mënatuñoo dara maanaam ndax seen yaram am na ay heure picc tërgën yàqu góor ñi am na ñoo xam ne dañuy wokkatu rek sonal na leen picc yi fu mu toj wàll fa ca des tey ñi am jàngoro ju mel noonu mu àgg sax ci seen i place yoo xam ne ci seen yaram doy na waar mënuñu ko sax tudd tey ñooñu ndax mënees na leen cee dimbali. jërëjëf Moussa looloo tax ma ne li fi nekk ci cabinet bi dinaa ko yaatal parce que bari na bariwaay boo xam ne doomu aadama yi buñ ko xamee seen jafe-jafe yu bari mën na wàññeeku parce que képp ku ma seet si ma ne la li la dal man dama koy saafara balaa ñoo taqalikoo mën a yow loolu dina saafara te li nga wax noonu képp ku mu dal nga ñëw seet si ma waaw insha allahu rabi yor nañu ay sangat yu nga xam ne lépp loo xam ne dafa dal doomu aadama moo xam lu mu monti doon def wala xam ne cat la parce que cat mën na lu nekk boo ñu seetsee ñu defar la ay sangat yoo xam ne nii insha allahu rabi lépp lu nekkoon sa gàllankoor ci kaw suuf di nga taqali ko moom xeetu métit yi dal nit ki ñu naan la ngelaw nit ki bu timis jotee rek tàmbali naa tàggoog sa goom dootul am jàmm maanaam métit yooyu Baye Ousmane lu koy faral di def waaw loolu maanaam saytaane dina ko def sa yaram buy tàng saytaane dina ko def bu la duggee maanaam tamit am na xeetu korte yoo xam ne nii gars yi dañ koy jëfandikoo di ko def doomu aadama yi looloo tax man turu yàlla bi may liggéey ma ciy dimbale askan yi parce que képp koo xam ne nii dañ la korte woon ba tey ñu ne day dee ba ñëwee fi jooni ma dindi ko déet waay Baye Ousmane loolu mooy dëgg ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu yàgg mais korte yi ñu sànni nit ñi seen tànk ñu naan la góomu robaale la mënatoo jóg nawtal kii xabtal mu dem maanaam xeetu korte dëj la benn place mu def la Baye Ousmane loolu nga mën nga koo dindi ci jooni dëgg la képp ku mu dal boo ma seet see ma dindi ko ci jooni laa ilaha illallah loolooy dëgg te laa ilaha kon nag mbokk yi mi ngi noonu dégg ngeen wa fawqa kulli zi ilmin alimin la suñu borom waxoon ci alquranul karim képp koo xam ne nii suñu borom jagleel na ko xam-xam rek xamal ni am na ku ko féete kaw moo tax it dégg ngeen li sëñ Ousmane wax daanaka incha allah ku jokkoo ak moom da nga mën a am tawféex rawatina nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen a tiit njort ni kat li ngeen di yëg ci seen yaram korte la Baye Ousmane damay ñëw ci li nit ñu bari di fowee seet maanaam seet mooy lan ak it Baye Ousmane ki nga xam ne dafa am gàllankoor ci yoonu tukki ci kër ci lii nga xamante ni mooy soxna ci barabu liggéeyukaay ci lu mu mën a doon ñu naan ko baax naag nangam mu dugg nekk ci xat-xat ak tolof-tolof ndax mënees na ko seetalaat bu ñëwee jokkoo ak yow seet gu wér goo xam ne loo ko ci jox ay tegtal incha allah su ko jëfee dana ko gis. dëgg la Moussa seet baax na lool parce que ki nga xam ne nii ay mbiram dafa jaxasoo xamatul nu mu demee. kooku dafa war a dem seetlu ji. ñu orienté ko. indiwaat ko. mu mën a doxal bu baax ci société. man dinaa seet dinaa listaxaar. dinaa seet jooni dinaa listaxaar. listaxaar bu leer nañ seet bu leer nañ. man Serigne Ousmane maa koy def. dëgg la te loolu mooy dëgg la. dëgg la kon Baye Ousmane tey jigéen ji bëgg borom kër ak góor gi bëgg soxna. dëgg la Moussa góor gu bëgg soxna te mu jafe la. wala jigéen bu bëgg borom kër te mu jafe la. ñëwal nga seet si Serigne Ousmane Yade. boo ñëwee nga seet si Serigne Ousmane Yade. sa aajo boobu faju na. parce que bu ma la sangatee xam nga maanaam nit ki boo gisee nga bëgg dara mu jafe la. am na lu tax. la tax dama lay sangat la tax dama lay jox sangat boo xam ne lépp lu ko waraloon day deñ. ci sensé nag ci jooni lay deñ. bu dee rab moo la ko def. dama koy faj dama la sangatee mu deñ.
bu dee def la ci yaram yi ma la sangatee day dañ te su ma la sangatee balaa yàgg di nga am borom kër même boo amul koo waxal ma sangat la balaa yàgg di nga am borom kër bu dee ku góor di nga am soxna lu mu yàgg-yàgg nag du passé 40 jours di nga am borom kër. ayca tegal ma loxo foofu mbokk yi li ci ëpp solo jël leen numéro téléphone bi 77 869 83 86 77 869 83 86 woo leen ko ci yéen ñi nga xam ni loolu daa bokk ci yéen aajo Baye Ousmane damay ñëw nag ci kaaraange ndax dañoo nekk ci àdduna bu lëndëm jamono ju jaxasoo jamono joo xam ni ñi seet yàlla bareetul ci seeni mbir ba tax na jombuñu mbaa ñu rus a def lu ne léeg-léeg ñuy gàllankoor nit ndax iñaan ak soxor wa min charri xaasidin isa xasada kii soxla kaaraange nga xam ne ku ko laal rek yëg ni yow kii waroo ko woon a laal. dëgg la Moussa kaaraange dafa nekk loo xam ne moo war a jiitu ci doomu aadama bi. jamono balaa xëy dem wuuti sax. dafa war a am kaaraange ba pare. parce que yow boo amul kaaraange boo demee wuuti ba am. mën nga ko ñàkkaat. dëgg la mën nañ la tudd. wala ñu jëflanteeg yow. parce que loolu ñun africain noonu la demee. dëgg la moo tax nit doomu aadama dafa war a am kaaraange. man nag képp ku ma seet si ku ñëw fii sax man kaaraange laa lay njëkk a wax def ko ci sa yaram. parce que su ma lay ñaanal ci wàllu ubbeeku. waaw ci wàllu warsek. waaw ci wàllu koom-koom. waaw il faut ma wax la nga wut kaaraange. Baye Ousmane nag. artiste bi way mbërum làmb politicien député maire ki yor mbooloo nga xam ni saa su xëyee nit ñi dañ koy tudd lu bari mu soxla nag moom mucc ci làmmiñ yeeg bët yi ak pexe yi. kooku moo ñooñu sax ñoo jarul waaj parce que ñoo gën a kaaraange la gën a parce que boo ko defulee boo amul kaaraange pour nga jariñoo ci li ngay liggéey. mënu la nekk parce que buñ la tudd bi ñu lay tudd rek. mën na la yàqal lu bari. mais ñooñu nag Baye Ousmane dañoo wër ba dajal. ñëwuñu fii soxla lu wér. waaw bu ku ci soxla lu wér. ñëwal nga seeti Serigne Ousmane boo seetee Serigne Ousmane moom. yàlla xam na ne man mën naa la defal benn sangat boo xam ne. boo koy def ci dangay taxaw ci weñ. sangu ko. moo xam kii weñ yi nga xam ne ni moom la ñu xàdde néegi. seng yi. waaw nga am benn kii palaat kii lu tuuti rek. nga xam ne mën nga cee taxaw bu sangu. boo koy sangu tamit nit du la gis bu dee ci néeg dangay tëju. nga sangu ba pare nga xaar ba wow sa yaram nga door a génn nit door la gis waaye sangat boobu benn sangat la ku ma ko defal nga sangu ba pare sa yaram ni mu tooy toonu nga sagan ba nit gis ko kooku sax ci saase day faatu moo tax kaaraange moom jarul kenn waru koo fooy surtout ndaw yi bayre njaay siiw bayre mbooloo waaw bayre njaay bayre siiw bayre mbooloo ak bayre xaalis yooyu yëpp dama koy liggéey. bu xaalis bi nag la gars yi soxla Baye Ousmane. waaw parce que xam nga mbooloo bu la amalul njariñ tam mooy loolu. wax nga dëgg de. léegi moo tax. dañ ciy boolewaale. bayre xaalis. ubbeeku boo xam ne nii. yow dara dootu la jafe. boo ñàkkoon sax il faut nga am. parce que li nekk sa yaram moo tax. mais kooku ay sangat la yoo xam ne man maa koy defar dama koy def. dëgg la bayre tamit. waaw. dafa baax parce que nit ki boo buggee dara mu jafe la amoo bayre sooy wut dara mu jafe la amoo bayre bu fekkee ne dangay xëy amoo dara wala nga xëy maanaam journée bi neexul nii wala ngay wut dem dajal loolu amoo bayre lépp lu la jafe rek amoo bayre mais boo amee bayre lépp day yomb dëgg la xam naa ne nag képp ku ko weddi moom ñëwal seet si suñ moom sangat la dan xaar leen ko ci yeneen tomb kiis yuqeel tout tànk buy sawlal ku ñu nawtal ku ñu xabtal koo xam ne dañ ko ooj wala nangam ak yu ni demee yooyu yëpp daanaka xaar leen ko ci ay tomb yu fasantikoo yooyu dana ci dikkaat ci yeneen jotaay ngir gën koo saraa gën koo leeral Baye Ousmane looy tàggoo ñi ñu doon seetaan. waaw maa ngi nuyu ñëpp di waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi maa ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen dalal di kontaan ci yéen parce que ni ngeen ma seetee di leen ñaanal yokkute ngeen yokku ba yëg ko. parce que lii tamit dafa baax xëy na li bu dul woon a yéen bagages yi mu ngi dem foo xam ne nii ay nit di ci njariñu bu dul woon a yéen loolu du mën a am kon li ngeen di def nii sax jaamu yàlla li tax ma dugg ci média bi nii yaatal affaire xam naa ne jaamu yàlla mu ngi ci biir. parce que am na ñooy jot ci bagages yi bu dul woon média bi tam duñ ci mën a jot. léegi fi may tàggatoo mooy maa ngi
siyaaraat sama sëriñ si moo jàmmeewaan di ko nuyu bu baax di ko siyaar di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi. jërëjëf mbokk yi mu ngi noonu muy Serigne Ousmane ci sama kàddu mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox ab dig di jaajëfal bu baax Baye Momar Diagne ak mboolem ñi ñu àndaloon ci cadrage bi beneen jataay ci yeneen i tomb ak waa cabine Serigne Ousmane Yade fii ci Thiaroye Tali Diallo jërë ngeen jëf.